ci ak jaayanteem ak Serigne Touba. jërëjëf Serigne Moustapha waaye jërëjëf ci mbokk yi fi jaar Cheikh Abdoul Ahad sëñ Mansour Cheikh Mouhamadou Lamine ci tabbi yu am solo yi ñu tabbi nga xam ne ku ci dikk rek andi loo xam ne macha allah waaye fi nga laal nag muy jaayanteeg Cheikh Abdoul Ahad noonu da nga naan kon da ngaa laal lépp Cheikh Abdoul Ahad ak muritam ak bëggam sëñ Tuubaa ak soppam ko ak wóoloom ko jaayanteem tàmbalee ko ca sëriñ ba ci boppam muy léppam fi nga koy xamee rek ak ci ab jant balaa jant so nanga ko wutiwaat loo ci ñàkk ci guddi balaa bët a set nanga ko wutaat ma ne ko yumu ne suñu baax nee na ma ne ko yumu mu ne wayjur akub sëriñ wayjur akub sëriñ ne ko man de yi bi ma noppee gis sëriñ bi laa daal def Cheikh Mouhamadul Moustapha muy sama sëriñ ma def Cheikh Mouhamadul Fadel muy sama wayjur dal di ànd ak moom ci noon yi kon gannaaw sëriñ bi dafa daal di yeesal ak muritam ci Cheikh Mouhamadul Moustapha te mus caa kooj dara ba am teg ràññiku sax goo xam ne sëñ Abdoul Ahad mi ngi koy junj léegi di wax ne dafa naqaree waxtaane ndax ñu bari dañ ci yëg seen bopp waaye nag mu ne su ko ñàkk waxtaane it nag moom day bokk na ci gëmam yàlla ak wóoloom ko ak dëggal ak muritam gannaaw sëriñ bi mu yeesalee pastéefam ci sëriñ ci Cheikh moom dafa laaj wàllam jébbal ko Cheikh Mouhamadul Moustapha dëgërale ko ak njébbalam yeesale ko ak jaayanteem am na ku ko séq ak moom sax ku ko mas a wax ne waaw loo ci jublu woon mu ne ko xanaa bañ a dese dara lu dul sëñ Tuubaa est-ce que lu mel noonu nag ku ko am ci compte léeg-léeg sa xel dem ca de waaye mu ne ko bañ a dese dara lu dul sëñ Tuubaa loolee nag mësu caa dellu gannaaw yoonu jaayante moom mu teel koo xam teel a nangu muy nangu kilifteen ñi ko mag ci sëriñ bi ñëpp muy xool ci ñoom sëriñ bi ñi mu mag ci sëriñ bi it kazalika nangu kilifteen gu mat sëkk di ab toppekat bu mat sëkk rafetal aw toppinam lool soobu it ci li ak murit laaj muy ba mu jàngee ba noppi rek la daal di soobu ci taxawal ay barab ànd ak i jaami yàlla di liggéeyal yàlla ci ron sëñ Tuubaa sëñ Abdoul Ahad tudd na ko léegi xam nga ne ku feeñ ci 1914 1932 nga mën a sañ ci barab ci kàddu balloo ji di fa jaamu yàlla di fa liggéeyal sëñ Tuubaa ba gannaaw bi barab yi mu sañcaat yépp te ñu muuñ moom lu ñu gis ci moom lu ñuy muuñ lay doon noonu la ànde woon ak moom ba nga xam ba di soobee suñ borom mu dellu ci boromam it mu loolee mu waxoon rek mu feddliwaat ko Cheikh Mamadou Fadel doon murit bu laxasaayu ànd ak moom ànd gu mat sëkk mësu koo booleeg dara mësu koo dendaleeg dara
ba mustoona nangu it kuy jéem a def sëñ Fallu moroom mbaa kuy dend ak moom ndax dafa mel ne lépp du mën a des ko mën a wax ci kaw waaye sëñ Fallu ak Senghor nee leen ko jàkk jooji sëñ Abdou Lahad yëgoon ne Senghor dafiy ñëw mu jëfandikoo baatu te moo fi gën a nangam bu dikkee dana jéem a toogandoog moom ca kaw waaye bu ma koy xool rek muy nangam xool yi moom waxoon ba mu agsee ci sëñ Fallu na ko suñ borom xamale moo tax mu ne nee leen ko jàkk bu ko xoolal rek mu nangam musta nangu ku dend ak moom ci lenn joxe kilifteen gu mat sëkk ba xam ne nii Cheikh Mouhamadul Muntaxa di wax danga koy jeneer ca moom muy sama kilifa dama koy bàyyeeg sama bopp bàyyi ko boppam moom noonu la doxe woon noonu la doxe woon ci ak jaayanteem digganteem ak Serigne Touba loolee mu ca waxit moo ci am dafa wax ne jaayante ku jaay lëf te yaakaar a jot ci njëgg moomatoo ko te ñun jaay nañ suñuy jëmm Serigne Touba jaay nañ ko suñuy ruu kon ana ñun lu ñu am lañu Serigne Touba di fayee waaye jëmm ji moom moomatuñ ci dara loolu it ku gis bi mu fi toogee di sëriñ bi ci biir soppax ndikuy boppam yi muy li ko fi yàlla dolli ci ay njaboot yaakaaruma ne génn yaari tur yi muy Seexul Xadiim ak soxna Jaaratullaahi Mariama Buso moo tax dakkantal yu bari yi ngeen di gis loolu nag màndarga la ci jaayante moom ci boppam seedeel na sëñ Tuubaa ak jaayanteem ak Rasulullaahi wax ne koo xam ne koo jur tudde ko keneen amul ci wàll kon day daa mel ne baat boobu delluwaat na ci moom kon moom it nu sëriñ bi jaayante woon ak Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam yee salaat na jaayante googee ci digganteem ak moom ni mu daan doxe it loolu rekk lay firi toog ba mu yàgg mu laaj li fi nekk bind ko ci ay carnet muy ay liste lu ne mu ne nañ ko yët diw yaakaar naa waa commission bii ñoom gis nañ ay carnet wax nañ ne daf daan wax ne li fi nekk kat sëriñ bee ko fi indi kon nañ ko miraasaat ku bokk ci Sëriñ Tuubaa mu jël yónnee la loolu waxuma Pastef bu rëy ba waaye rafetal gi ak dalal xel gi ngay dalal xel ñi nga ne ci seen kanam ñu di la yéene it nga yàgg fi lool ñu di la yéene nga yàgg fi lool te ku ko essayé rek gis ko de ne ci kanamu mbooloo ma te la fay ñëw sa baay tax nga di ko bokk ak ñoom ñi ci sa gannaaw dañ lay ñaanal nga di fa yàgg wa illaa fala moom nag ñëpp yéene woon nañ ko kon dafa mus sa am lu muy kotobu ci digganteem ak sëriñ bi ci jaayanteem di mu di saadix mat sëkk boo xam ne boo gisee jëmm ji jëmmam rek moo lay jëkk façonné personnalité bu mat sëkk bu dara desut su waxee kàddu ya leer nañ te fullawu lool kenn dina lu mu bëggoon a wax kenn dina lu tax mu wax lii su jëfee jëf ja mat sëkk daf daan wax ne ku ngeen seen ci diggante jëf ak ba muy tambaambalu man leen a waat ne du Abdou Lahad damay jëf rek mbaa ma bàyyi loolu moo taxoon mu naan du gaañ soxla ku mu mës a dugg ci sa soxla da nga yëg ne dugg na ca kon bu dee ci wàllug jaayante masha Allah su fekkonte ne baat bi ñuy wax ci ciment du tooy yaari yoon moom loolu moo ko dal ci Sëriñ Tuubaa ba mu ko joxee boppam benn yoon dib murit doonut leneen lu dut murit ba def ñii ñëpp ay murit masha Allah jërëjëf sëñ Xaali waaw te li muy wax nii moom ñëpp dañ ko seere bëgg sëñ bi ba loolu sax yënkiwal ci moom ba lu bari lu nit ñi net li ci sëñ bi rawat na njaboot gi dañ naan Sëñ Abdou Lahad moom wax te ñaare yooyu boo seetee mooy nëbbu woon yoo xam ci alamul xayb bi am na ci yoo xam ni sëñ bi ko bindal boppam